mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. ok asalaamaaleykum mbokk yi Kippaango gi noo ngi leen di nuyu bu baax baax di nem ko ñëpp rek di am mbégte nag tey ci dalal fii sëñ Fallou Mbacké di doom ci sëñ Ahmadou Rafahi moom sëñ Fallou di kenn ci ñi nga xam ne ñi ngi féete woon fee ci réewum Iran di fa def seeni gëstu jamono ji nag ku ne xam ne am na yëngu yu am ci àdduna bi yëngu yooyu nag dox diggante réewum Iran ak Israël turu Iran nag yëkkati ko waat bu baax a baax ñu bari dégg ko ci biir loolu nag ñu bëgg cee pasewu dalal ko moom mi mu waxtaan ak ñun ci mbir moom xam naa ni ñu def rek mooy dañ koy bàyyi mu dugg ajar boppam xamle boppam tuuti ci jaar-jaaram ci Iran bu ko defee nu dugg ak moom ci laaj yi buñ noppee ci laaj yi nag keneen ko am laaj bu mu ko bëgg a laaj rek mu mën koo dugal kon sëñ Fall bisimilah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay waaw comme ni mu ko sëñ Cheikh Lo waxee maa ngi tudd sëñ Fallou Mbacké waaw man daanaka sama dund nag amul solo dund gu ñàkk solo rek wala boog su ma doon xamle sama bopp moom damay wax noonu laa tudd rek Touba laa dëkk fi laa defee lépp fi laa jàngee alxuraan fi laa jàngee xam-xam fi laa doon jàngee école bi may génn Touba daal dama génn dem bitim réew di jàng Maroc laa njëkk jàngee ginnaaw bi ma dem Iran sama dund ci Iran nag yombul woon ci njëlbeen ndax benn ba ma fay dem xaw ma woon dara ci Iran ñaareel ba mooy réew mu xaw a sori la Sénégal boobu jamono yooyu noonu tàmmoon naa nekk Maroc moo gën a jege Sénégal ñetti waxtu rek nga agsi Sénégal léeg-léeg sax xam na noo koy lijjantee di nga mën a ñëw ak oto en même temps tamit Iran nekk dëkk bu xaw a wuute ak li ma xamoon ci wàllu dundin ci wàllu diine ci wàllu làkk surtout làkk moom gënoon sonal sax ndax boobu ba may dem Iran wolof laa mënoon ak yaaram ak arab ak français ak anglais te yooyu yëpp daaw ma gis ko man surtout bu fekkee ay iranien lañ ñoom personnel lañ doon làkk maam def naa fa kon ay ñaar ñett ba ñeent ba juróomi weer yoo xam ne damay am jafe-jafe lool wax sama soxla ginnaaw bi nag jàng naa ko ba tàmbale jàng école ba fi may waxee yéen maa ngi jàng ci seeni école ba léegi donte maa ngi Sénégal fi mu toll nii ci tënk daal noonu la demee. jërëjëf sëñ Fallou ci ajar gi ak xamle gi am na solo loolu dana baax ci waxtaan wi ngir ñiy déglu xam kii wax ak fi mu toll ci yëf yi kon xam naa bu loolu weesoo nu jàll ci laaju ñaareel bi mooy lan moo wundu xeex bi guerre bi lu ko wundu dëgg-dëgg lu waral Israël tëb rek songu Iran ca dëgg-dëgg daal lu ne ci ginnaaw ndax ëmp na ñu baree bari bopp yu bari ñu ngi am ay lënt ci mbir moom lu waral ñu tëb rek songu xam naa loolu mooy laajum ñaareel bi kon noo ngi lay déglu. waaw sëñ Fall nag xam naa boo tontoo ci laaj boobu ba noppi am na mbokk yi wax ne nga nuyoo ci perte waaw làkku iranien yi daal nga nuyoo ci lu mat fanweeri seconde rek fanweeri raf bu ko defee nu doog a wéyal waxtaan bi. waaw sëñ Cheikh xam naa li ko waral de mën a tontu ne lii moo ko waral daal di maanaam day xaw a jafe tuuti waaye ci bu ma ko doon tënk ci lu gàtt gàtt mën na ci tudd ñetti tomb wala boog ñaar yu gën a fees benn tomb bi mooy Iran ak Amérique seenu noonoo dafa yàgg noonoo gi nag tàmbaliwut bu yàgg ndax tàmbaliwut ci naka jekk ndax ci bu yàggal bu xaw a yàgg tuuti maanaam lu jiitu 1979 Iran ak Occident maanaam tubaab yi ak Amérique yooyu yëpp ba ci Israël amuñu woon jafe-jafe ndax booba jamono yooyu noonu nguur moo fa amoon buur moo fa amoon ba Imam Khomeini ñëwee def coup d'état lañ koy woowee ñoom coup d'état islamique révolution daaneel nguur googu noonu loolu dafa jur jafe-jafe diggante Iran ak
Occident ak tubaab yi maanaam en même temps juraale jafe-jafe diggante Iran ak Israël ñoom imam Khomeini dañoo jàppoon ne Israël dafa war a nekk ci kaw suuf et cetera ci tënk kon noonoo gi ci la bokk noonoo goo xam ne Iran nëbbu ko Israël wan na ko ne bu fekkoon am na pexe moom Israël dootu exister et cetera Israël tamit noonoo gi daal mooy li ci gën a fës ñaareel bi mooy comme ni ko mbokk yi yëpp di toppee li xew Palestine diggante affaire Hamas ak Israël ak Hezbollah gi nekk Liban ak Israël ak Houthi yi nekk Yemen ginnaaw bi Hamas defee attaque am boobu ci 7 octobre 2023 Israël dafa mel ne xaw naa yëgaat ne menace am na ci moom rawatina ci axe bi nga xam ne moom la ñuy wooyee axe am koy wooyee axe de la résistance dama xamul mu koy tënkee ci tubaab waaye loolu daal mooy tënk gi axe de la résistance boobu noonu diggante Yaman la Hamas moomu ak Liban ak Syrie jamono avant Bachar di wàcc ñooñu xaw a ndar képp Israël sonal ko ci bis 7 octobre boobu jàpp leen yu mel noonu Israël daa jàpp ne Iran moo nekk ci ginnaaw bien sûr donte Iran weddi na ko loolu beneen tomb la ci lu waral song gi maanaam yëggu Iran Israël yëg ne Iran menace la ci moom ci wet yu bëree bëri li ma wax nii nag dama ciy dolli li nga xam ne moo ci gën a fës te waral ko dëgg-dëgg mooy programme nucléaire Iran bi ndax programme nucléaire boobu tamit lu yàgg la waaye ci tënk bu ma ko tënkee ba tënk ko adduna bi dañoo jàppanteeg Iran ci kaw moom Iran dafa nekk di defar bombe nucléaire Iran weddi ko ne moom nucléaire bi muy defar lépp ci civil la jëm am ci jàmm la jëm ci defar courant la defar gaz defar ay doxal am réewam daal loolu ba mook tubaab bi déggoo woon nañ ci atum 2015 ba ñu teggi sanction yi ñu ko tegoon américains yi commencé ju boobat ak ñoom léegi Donald Trump mii nekk président Amérique bi mu fi njëkkee nekk ayam gu njëkk moom moo ci génnaat bi mu ci génnaatee nag Iran xaw a delluwaat ginnaaw moom tamit ci lam waxoon mooy maanaam respecté tul daal yenn mbir yi maanaam nangootul gars yi di contrôler yenn contrôle parce que gis na ne Amérique da cee génn te teewut fenn ba Amérique tegaat ko ay sanction coow li bari ba fi may waxee yéen am na ay mbir yu lënt tubaab yi ci mbirum Iran ak nucléaire bi jamono yi nga xam ne ci la Donald Trump ñëwaat ci nguur gi Israël daa yegg ne daa gis na ne Iran ak Amérique ñi ngi waaj trouver accord te Israël mosul nangu accord boobu noonu daa jàpp ne accord bi arrangé wu ko parce que accord bi du tee Iran mën a defar bombe nucléaire nga dolli ci ne négociation yi Amérique ak Israël doon négocier Amérique ak Iran yi ñu doon négocier fan yii nii négociation yi daa mel ne jëmul woon ci indi solution ci noonu nag ci la Israël songee Iran ci kaw ne daa gis ne Iran léegi rek feek ay fan rek dina àgg ci bombe nucléaire bu àggee ci bombe nucléaire Israël de menace bu mag la ci Israël daal koy njëkk a song goo xam da koo woowee maanaam congu xoddiku donte congu xoddiku moom xameesu ko ci li ñu woowee droit international waaye noonu la ko ci songee ba fi may waxee yéen ni ginnaaw démb lañ dëppoone xeex bee taxaw waaye lu jiitu loolu lii daal ñetti tomb yi daal ma wax ni bu fekkee comprendre nañ ko moom mooy tomb yi gën a fës ci li waral guerre bi jërëjëf. Fallou macha allah ci ñetti tomb yi nga indi am na solo xam naa moom buruxlu foofu rek dugalaale bu ndaw doo ko jàll ci laajum ñetteel bi muy maanaam ñoom nuñ gisee bombe nucléaire ci diine waaw ñoom nañ lañ ko gisee ci diine ndax jàpp nañ ne lu war a am la lu doomu aadama war a defar la waaw nuñ ko gisee ci diine daal ak ca dëgg-dëgg ndax ñi ngi koy defar ndax ñoom ca dëgg-dëgg programme yooyu ñu leen di jiine dañoo nekk ci di ko defar ndax ñi ngi ci waaw ñaar yooyu daal mooy laaj bi xam naa bu ko defee ma indi laaj ñetteel bi. waaw niñ ko gisee ci diine de mooy seen guide suprême bi maanaam seen sëriñ bi ci waxin waaw def na fatwa boo xam ne dafa wax ne duñ ko defar
maanaam daa araam daal araamal ko loolu moom noonu ñu ko gisee ci diine donte nag loolu moom affaire mën naa doon politique wax dëgg yàlla des na maa leer mais mën naa doon politique beneen bi mooy ndax ñi ngi koy defar nii loolu moom man dama cee taxawlu maanaam jàpp ma ne ñi ngi koy defar jàpp ma ne defaruñ ko maanaam sama xel daal da cee tey na ci léeg-léeg mu tey ci léeg-léeg du ci tey waaw sama xel léeg-léeg mu tey ci lu tax léeg-léeg mu tey ci mooy comprendre gi ma leen xam maanaam li ma xam ci ñoom mën naa am ñoo ngi ci te duñ ko wax kenn ñaareel bi tamit gis naa ne tubaab bi ñaareel bi tamit léeg-léeg damay gis ne même su fekkee ñu ngi koy defar tamit defareewuñ ko ci centre nucléaire yi ñëpp xam ndax centre nucléaire yi ñëpp xam moom nit ñaa ngi ciy dem tubaab yi ñuy dem di contrôler yu mel noonu moo tax maanaam bu fekkee defaruñ ko tamit maanaam nëbbatu di ko defar moom am nañ capacité boobu waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah خیلی خوشحالم و شب شما بخیر باشه اومدم اونجا برای صحبت کردن برای جنگ بین ایران و اسرائیل فکر کنم که شما همتون هیچ فرشید بلد نیستید ولی همینطور یعنی باید با زبان محلی صحبت بکنم و شب شما بخیر باشه خدا حافظ شما باشه هم متشکرم Allah suñu Fall leeral am na solo lool kon mën ngaa jàll ci laaj bi ñetteel bu la neexee muy yan yoon la Israël jaar ba man di rey yenn ci borom xam-xam Iran yi ndax dañuy gis ne dañuy jékki-jékki dégg Israël ñu ne rey nañ diw sàngam te day mel ne ci biir réew ma la leen koy defee kon day mel ne Israël am na yeneen pexe yu muy jëfandikoo daal ba man di àgg ci loolu waaw loolu yan yoon la daal ci dëgg-dëgg ndax la ci waaw yoon woowu moom mooy yoon wu ñëpp xam ci Israël la mooy yoonu maanaam rajlu xam ndax raju ngeen koy waxam det maanaam espionnage daal tajassus espionnage ak maanaam dugg ci biir attekaay yi maanaam dugg ci biir gouvernement yeeg njiit yi loolu ni ñu koy defee mooy iranien dañuy jël fay leen xaalis di leen def loo yu mel noonu maanaam loolu moom moo gën a sonal Iran ci wàllu googu maanaam renseignement moom Israël dañ leen ci xam bu baax a baax xam nañ leen ci bu baax Mossad ñàkkul ne mbokk yi danañ ko xam dañoo am xarañte lool ci infiltrer ay nit infiltrer ab dëkk mel ne ñoom par exemple su ma doon joxe exemple mën naa wax ne mënoon na ñëw Touba nekk ab Baay Faal di dugg ci ndogu yeeg di dem ci sëriñ si di ziyaata fekk dañ leen di doxloo ay mission yu mel noonu maanaam bëgguma wax ne am na Baay Faal yu mel noonu mais waaye damaa doon joxe exemple rek waaw maanaam kon yoon woowu rek lañuy jaar yoonu dugg ci armée bi dugg ci gouvernement bi nekk ay iranien juddu seen yaay seen baay yëpp nekk iranien ñu jaxasoo ak ñooñu doo xam ci ñoom benn yoon doo seetlu ci ñoom ne ñi ngi jëflante ak Israël te fekk ñi ngi jëflante ak ñoom loolu ñoom ñooy xam këru borom xam-xam yi ñooy xam këru si généraux yeeg yu mel noonu bañ mën a àgg ci ñoom di leen rey. donte am na solo waaw xam naa ma su doxal benn laaj rek foofu bala maa indi laaj bu mujj ba muy maanaam embargo yooyu ñu leen teg yan xeetu embargo la maanaam lan ak lan lañ leen xañ lan la Iran Sénégal mi nga xam ne kenn embargo wu ko lan la man fi ne nii te Iran mënu ko daal ci àdduna bi waaw beneen ba mooy maanaam li jëm ci xarala yi ndax Sénégal tey bu jugoon ngir dem lëngoo ak Iran ngir mu war ko mën a jàngal xarala yooyu maanaam ñu lëngoo daal am ay relation fexe duggante ci wàllu xam-xam ndax jàpp nga ne loolu dana yomb tey bu ko Sénégal bëggoon daal waaw bu ko defee ma doog a jàll ci laaj bu mujj bi nag. macha allah sëñ Fall day mel ne laaj bii kon moo topp ci bu mujj bi tontu yi am na solo lool di fàttali nag ne sëñ Fall mii ci kippaango gi la jànge ba jeexal kan naa mi ngi doon jàng wala fukk ak benn jàng wala fukk ak ñeent daara yi suñu am satu Fall ji. maanaam kàngam la ci làkk bi daal loolu laa bëgg a wax xam naa laaj bi ma ci bëgg a dolli nag mooy loo ñuy wax ci tolluwaayu xaral ak Iran xaral ak nag laa bëggoon a bind xaral ak Iran maanaam Iran xaralaam ndax dafa wane lu doy waar ci xeex bii Iran dafa wane lu doy waar ci xeex bii nii loo xam ne ñu bare bari bett ne leen daal fooguñu woon ne àgg na fa waaw yow loolu ci wax daal ak xam-xam yooyu ndax Iran da ko jàngee tubaab yee ko jàngal wala ñoom dañoo yàgg masa am xeeti xam-xam yi. waaw sëñ Cheikh waaw
fu ñu ko jàngee moom yaakaar naa dina xaw a yomb xam tuuti xam nga loolu naturellement maanaam doomu aadama su demee ba sës fi moom ci boppam moo fi sës faaw dina wut ay pexe loolu moom yàllaa ko bindee doomu aadama looloo waral sax nit ñi wuuteeg yeneen mbindeef yàlla yi loolu tax nit ñi wuuteeg xar yi wuuteeg nag yi wuuteeg yeneen mbindeef yi ndax maanaam nit dafa am xel day wut pexe saa yu sësee day wut pexe sës gi nag li ko waral mooy américains yi teg na dañ ay daan am na diggante boo xam ne Afrique adduna bi yëpp leen tegoon ay daan ONU am na diggante boo xam tamit dañ doon guerre ak Irak apol leen doole jamono yooyu ñëpp nekk seen ginnaaw ñëpp nekkoon ci ginnaaw Irak jamono yooyu noonu yooyu yëpp daa waral ñu tëju nekk ci seen bopp jàpp naa ne xarale yu bëree bëri yu ci ëpp ci ñoom lañ ko jëlee waaye nag Russie da leen di jàppale ci xarala Chine da leen di jàppale ci xarala donte ñoom am nañ seen xarala bopp ma bàyyiloo xel nit ñi ne Iran dëkk la bu am xam-xam ay maam jàpp ma ne Israël ñi mu rey nii dana def jeexit bien sûr dana def jeexit parce que ay mag lañ ñu am expérience lañ mais bu dee wàllu matière xam-xam bi moom jàpp naa ne dina am ay gone sax yu xam yi mag ñooñu xamoon loolu jàpp am naa ci yaakaar am dëkk la bu am xam-xam boo xam ne université yi dañoo bari jàngukaay yi dañoo bari jàng tamit yomb dëkk bu mag a mag la xam naa xëy na danañ ci gën a leeral bu doon xam seen tolluwaayu xar la dama lay wax ne la lépp lu tubaab bi defar nañ koy defar dañuy defar téléphone dañuy defar oto dañuy defar ay ordinateur dañuy defar ay télévision maanaam dañuy am li gars yi am yëpp ci technologie dañ ko am nga dolli ci tamit ne dañoo dend ak ay réew yu yàgg maanaam dañoo yàgg daal ci gàttal par exemple boo boolee Iran Ouzbékistan Pakistan ak yenn réew yu wër dañoo yàgg nekk ay nit ñu yàgg ci xayte waaw yàgg lool ci xayte yàgg lool ci xam tolluwaayu àdduna yooyu yëpp boo ko ci boolee dañoo nekk da leen di jox doole yi xarala googu nga xam ne man xam naa ne jàpp naa ne sax bu guerre bi gënoon a yàgg nit ñi danañ gën a découvrir seen i mbir donte Israël nag attaqué na seen i sites yu bëree bëri ci wàllu googu ci wàllu rawatina ci wàllu défense waaye terewut dese nañ lu bëree bëri maanaam ci armée gi moom man jàpp naa ne bu guerre bi gënoon a sori danañ am na yoo xam ne sax génneeguñu woon yenn missiles yu gën a xarala yi te yëpp ñoo koy defar ñoom waxuma la sax defar waaye dañuy jaay sax ay armes dañuy jaay arme Russie dañ koy jaay Chine ak yooyu noonu pas Chine mais Russie moom dañ koy jaay arme waaw sëñ bi fatwa bi moom siiw na fatwa bi moom ñëpp ak jot nañ ci xanaa kay dañ leen a wóoluwut fatwa bi moom siiw na léegi nag bu dee lu jëm ci wàllu guerre bi man waaw loolu moom jàpp naa ne guerre bi moom dina soppi seen gis-gis ci nucléaire bu baax a baax ndax am nucléaire moom dana tax nit ñi respecté la bu baax sax gis ngeen Pakistan daanaka kenn du ko tudd wala lu mel ne Inde wala yéen Israël moom ci boppam rek loolu exemple la ci jàpp naa ne même bu fekkee duñ jëm ci defar bomb sax en tout cas dinañ gën a tëjaat seen bopp ci wàllu nucléaire maanaam tubaab bi danañ ci gën a umpale dara yu mel man jàpp na Israël da doon yàq waaye day mel da leen di defar da leen di may lay ñu génn ci contrôle yi gars yi doon contrôler yëpp te loolu mën naa ak tax ñu àgg ci defar ko siiwal ko bu defee ñëpp may leen jàmm man gëm naa ne danañ soppi seen xalaat ci fatwa boobu moom njort naa ko. laaj bu mujj bi nag moo nekk noonu muy jullit ñi lan la ñu war a roy ci Iran ba ci Sénégal mii sax waaw ba ci réew suñu réew mii maanaam lan nga jàpp ne daal war nañ ko roy ci Iran ca dëgg-dëgg xam naa boo tontoo laaj boobu rek mën nañoo ubbi kippaango gi bu ko defee gaañ ñi bu ñu amee ay laaj yooyu ñu la bëgg a laaj bu ko defee ñu mën ko dugal xam naa am na menn mbokk mu ma yónnee ab laaj sax dinaa ko dugalaale bala ma tijji kippaango gi ginnaaw laaj bu mujj bi jërëjëf. léegi suñu Cheikh maa ngi ziar bu baax macha allah di leen jaajëfal ci waxtaan bu am solo bi xam naa di yóbbanteeb laaj bu fekkee mën naa ne mooy moom gannaaw bi mu jàppee ne kilifa diine ga dafa defoon fatwa bañ ne dañoo araamal nucléaire te ñu leen koy jiiñ lu waral ñu siwal lu waral ñu maam lu terewoon ñu siwal fatwa yooyu walis Iran balaa Israël di leen song ak tamit ginnaaw léegi Israël song na leen ndax moom jàpp na ne mën nañoo àgg ba def ci ba ñoom ñu def yeneen fatwa ba léegi daganal ko ngir defar nucléaire dëgg nag ngir mën a jàmmaarloo ak beneen noon bu leen mën a song moo xam Israël la moo xam keneen la. ok sëñ Cheikh waaw man de xam nga nag man yàlla daa dogal man damaa yaakaar ne li ma doon am murid la moo tax li tooñ li
li fees sama bët bëriwut man jàpp naa ne doxin wu ñu war a dox ñun en tant que sénégalais en tout cas jàngale nañ ko suñ naam en tout cas murid man gis naa ne lépp luy doxal suñu àdduna suñ tubaab jàngal nañu nañ ci war a defal yu mel noonu moo tax gisuma lu ñu war a mën a jëlewaat ci ay nit du ma ko gaaw gis daal waaye terewut maanaam dinaa seetlu ne dëkk bu mel ne Iran exemple gëm seen bopp gi xam seen dayo xam nga même bu la nit ñi joxut dayo tamit nga xam seen dayo man loolu seetlu naa ne ñu bëri war nañ ko reew ci ñoom surtout jullit xam mooy kan xam yan enjeu maanaam jullit bi xam lan moo ko andi ci kaw suuf ndax moo tubaab yi ñoo war a bokk ci li ñuy yëngatu ndax moo tubaab bi ñoo war a bokk jëmukaay Iran man gis naa ne doxin woowu lay dox moom doxinu moom dafa am ay gëm-gëm te gëm-gëm yi dafa war a dëppoo ak sa doxin xam nga ñun Sénégal danañ nekk jullit danañ gëm mais nekk jullit gi ak gëm gi yëpp du la teye en tant que jullit ngay business sax ci sàngara par exemple wala ngay business ci wàllu carte te fekk nangu nga ne ab jullit nga léegi doxi maanaam jéem a doxee seen jullit man jàpp naa ne la ñu war a roy la donte nag xëy na ñoom seen pas-pas mën naa am luñ ci wax lu bëree bëri ñàkk dëppoog suñu bos waaye loolu seetlu naa ko beneen bi tamit mooy sukkandiku ci sa bopp ci lépp donte nag loolu ci Iran la gën a yomb ci réew mu mel ne Sénégal lu tax mooy yaatuwaayu dëkk baak nit ñu bari ña loolu yëpp day dolli doole am réew dana tax baykat yi mën a gën a bari dana tax état bi gën a mën a surtout bu fekkee dafa am pétrole am gaz am yu muy utiliser yoo xam ne dina yombal mbirum courant beeg mbirum ndox mi par exemple courant daanaka duñ ko fay ndox duñ ko fay gaz duñ ko fay ci kër yi et cetera yooyu lu yombal seen mbir te loolu li ko waral nag mooy sukkandiku ci seen bopp beneen bi tamit mooy bëgg xam-xam lu ñu leen war a royee la ndax bëgg xam-xam xam nga mooy tax ngay xam yu yees mooy tax ngay gëstu yu yees ak yaatu dënn seetlu naa ci ñoom loolu lu ay jullit war a royee ci ñoom la mooy bul ragal ku leen critiquer lépp mën nga ko teg ci taabal ji waxtaanee ko ginnaaw boo dëgëralee sa pas-pas ci lépp ba noppi seen système politique tamit xëy na loolu waxtaanee du ko laaj mais nii seen système politique ni ñu ko doxalee maanaam seen i bànqaasu réew ni ñu ko ràbbee man jàpp naa ñu bëri war nañ leen ci roy même ñu doo ay jullit sax war nañ leen ci roy ñu ràbbee seen réew mi bànqaas yeegi mel noonu ci tënk daal yaakaar naa loolu dina ci doy. waaw suñu Mbàkke maa ngi lay ziar bu baax waaw nosu gi de moom xam naa ne Sénégal moom gën a xaw a jafe tuuti ndax Sénégal xam nga dafa am yeneen réalité dafa am ay murit am ay tijaan am ay ñuy woowee seen bopp salafi wala ahlu sunna ak ay ñu ay jullit Sénégal moo xaw a ni mu composé woo defe naa dina xaw a jafe tuuti bu dee Iran nag daanaka dëkk bi yëpp ñi ci ëpp ay jullit lañ ñi ëpp te ñoo bokk benn pas-pas maanaam benn pas-pas bi daanaka benn bi ñi ci wute pas-pas bari wut noosu gi nag ci xaw ma ne la tàmbalee bu njëkk buur lañ amoon buur comme ni ko yeneen réew yi leen wër noonu amee rek buur carrément ñoom ni mu ko nosee mooy xam nga d'abord dafa am loo xam ne sax ci wàllu pas-pas la mooy dafa am ñoom lu ñuy wooyee wilaayatul faqih mooy lan dañoo gëm ne kilifa ak diine mooy kilifa ak àdduna maanaam kilifa ak àdduna wota mën a nekk ne kilifa ak diine nekk ne waaye diine ji ci àdduna ji ak diine ji ak àdduna ji kenn waru leen a tàqale moo tax ñoom ñu gis ne faaw kon daa war a am koo xam ne moo kilifa ak diine gi moo war a jiite réew mi loolu mooy seen gis-gis daal ci wàllu pas-pas léegi bu amee kuy jiite nga xam ne mooy xaamine yi moo nga xam moo gën a kawe ci nguur gi moom kaweem googu teewut am na ñu koy contrôler am na ñu ko mën a folli donte moom amul mandat maanaam dafiy toog ba keroog muy faatu rek moom daa am ñu koy fal ñoo xam ne dañ leen di woowee majlisu siyaanatu dustuur maanaam xeetu conseil constitutionnel la ñoom ñoo koy fal conseil constitutionnel boobu noonu fukki nit ak ñaar la ñuy doon fukki nit ak ñaar yoo xam ne juróom-benn yi ci assemblée bi la ñuy jógee ci ngombalaan gi assemblée moom nit ñi ñoo leen di fal juróom-benn yi des moom guide suprême bi moo leen di fal moom sëriñ boobu moo leen di fal mu am président de la république président bi nit ñi ñoo koy fal ci ay élection mu am beneen boo xam ne dañ koy woowee wàllum yoon maanaam pouvoir judiciaire boobu noonu guide suprême bi moo koy fal mu am ñeneen ñoo xam ne li leen di woowee mooy majlisu tashxiisu maslahatu nizaam maanaam ñoom li leen fi tax a toog mooy xool lan mooy intérêt wu dëkk bi ñooñu tamit député yi ñoo leen di fal
ñooñu lan mooy seen njëriñ ñu mujj ñi ma wax nii seen njëriñ mooy par exemple ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel maanaam ñi nga xam ñoo war a fal bu guide suprême wala ñoo ko war a folli ñoom ak parlement bi suñu réeroowee ñoom ñaar ñooñu suñu réeroo kan moo leen di àtte kenn di àtte mooy ki nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu xool njëriñul réew mi ñooñu noonu fukki nit ak ñaar la ñu doon ñoom tamit nga xam ne kon kenn ku nekk sa doole nañ ko xaw nañ ko encadré nañ ko daal ba nga xam ne dina xaw a kii waaye nag guide suprême bi moom moo jiite lu bëree bëri maanaam yu bëree bëri ay décision yu bëri bëri yu ñuy war jël bitim réew rawatina ci wàllu armée affaire nucléaire bi wala yu bëri su ci joxewul kàddoom du jàll moo ëpp doole président bi daal. macha allah sëñ Fall waxtaan am na solo lool rawatina li nga wax sax ci waaw ñun Sénégal de danoo jëlut lu ñu fi mag ñi bàyyil dañ koo jëlut dañ koo jëfandikoo wut waaye lépp mag ñi bind nañ ko ba fi sëriñ bi daanaka rëdd na yoon wépp dañ see jaarut nag réew mi da cee jaarut loolu mooy suñu jafe-jafe ba réewi jullit yi ci des nag muy réewi naar yeeg yu mel noonu ak ñoom seen da nga gis ne daanaka ca dëgg-dëgg bi xew-xew bi amee da nga gis ne Iran daal day mel ne kilifa gu taxaw gu kiyal lislaam daal gu taxawal lislaam daal maanaam féete ko ci wet yu bari da nga gis ne daal yëkkatiwaat na raayayu lislaam ndax ni yahud yi ak américains yeeg ñoom seen daan def jullit ñi di rey di def lu leen neex di jaxase bi ñëwee ba daj kii moom dañoo gaaw tegaat mbir mi ndànk dem toog loolu nag day doon ndamul lislaam lu rëy loo xam ne réew jullit ñi ci des buñ xooloon yoon wi Iran jaar ci xam-xam ak fexe wéeru ci sa bopp bañ a wéeru ci keneen sukkandiku ci sa bopp jéem a def ni réew tubaab yi def rek xëy na lislaam kenn du ko yeb ci kanam waaye am na solo lool xam naa kon ni dee tam mooy ubbi kippaango bi bu ko defee képp koo xam ne am na ci ay laaj wala ay njañ si ñu ci bëgg a doon rek wax na jërëjëf. waaw sëñ bi maa ngi ziar bu baax jërëjëf man nag wax dëgg yàlla dama xaw a taayal lool ci wax leeral pas-pasu chiite lu tax ma taayal ci mooy damaa jàpp ne ñoom ñoo war a seen bopp seen pas-pas waaye comme maa ngi fi naa ci joxe sama dama ci xam tuuti maanaam ñun ak ñoom dafa am fu ñu wute bu ñaar la am benn bi jikki mooy dafa am lu ñuy woowee imaama ñun dañoo jàpp ne lu baax la waaye nag mën naa ñàkk ci pas-pas daal bu amee baax na waaye su amul tamit garaawut en tout cas ñun loolu lañ fas bu dee ñoom nag dañoo jàpp ne dafa war a am maanaam imaama dafa bokk ci ponk yi imaama suñ ko waxee mooy koo xam ne mooy njiitul jullit ñi ci jamono ju nekk ñoom dañoo gëm ne dafa bokk ci ponk yi ngëm loolu benn la loolu mooy imaama gi ci boppam léegi kan mooy doon imaam tamit ñun dañoo jàpp ne ku nit ñi dëppoo rek mën naa doon imaam kooku nit ñi dëppoo c'est pas forcément mu doon ki nga xam ne moo fi gën wala moo fi gën a baax en tout cas bu ci nit ñi dëppoo rek mën naa doon imaam bu dee ñoom la dañoo jàpp ne déedéet du ku nit ñi dëppoo waaye yàlla moo koy tànn naka la ko yàlla di tànnee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax léegi kon buñ leen laajee ci kan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne la ci Seydina Ali la ko wax Ali moom bi mu fiy jógee ci doomam la ko wax Xasan bi mu fiy jógee ci Xuseyn la ko wax ba mu wàcc ba am fukk ak ñaar bu fekkee ñi ëpp Iran ñooñu lañ maanaam ñu ñëwee isna ashariya nga xam noonu lañ gëmee ay imam yoo xam ne dañoo jàpp ne imam bi ci boppam day nekk maasum maanaam day nekk koo xam ne du juum day xam lépp day xam diine ji lépp luñ ko laaj day tontu et cetera suñu wute foofu la nekk beneen bi mooy ñoom tamit dafa bëri ay saxaaba yoo xam ne dañ leen di dañuy dal ci seen kaw dañuy dal ci kaw yenn saxaaba yi du ma tudd tur benn saxaaba waaye dañuy dal ci kaw saxaaba yu bëree bëri donte am na ay saxaaba yuñ fonk mais loolu lépp man bi ci ak sama seetantalu bopp damaa jàpp ne lu bëree bëri lu ci ëpp soo ko seetantalee bu baax day delluwaat ci politique maanaam li ci nekk diine dëgg-dëgg nga xam ne yow soo ko gëmee ak soo ko gëmut du wàññi sa pas-pas dara ñoom dañ koy jox dayo boo xam ne da ngay xam ne lii politique la ak yeneen mbir yu ci xaw a laxasu ci gàttal daal daanaka bu fekkee comprendre li ma wax leerul ma gën ko leer daal waaye ci gàttal daal loolu mooy suñu wute principal ak ñoom. waaw ñoo bokk ni ñuy gëmee yàlla maanaam ci gëm yàlla donte xam nga gëm yàlla ci boppam sax ahlu sunna dañuy wute ci yenn mel kii ci misaal da ngay gis ne ndax yàlla dañuy taawil alxuraan melokaan yi muy saxal boppam yu mel noonu loolu ñu dañ ci wute waaye ñoo bokk ni ñu gëmee yàlla de façon générale ñoo bokk ni ñu jullee tamit donte nag julli gi maam ñun en tout cas en tant que ahlu sunna sunu julli li ci nekk farata
ñoom lépp dañ koy def maanaam dañuy tari Fatiha dañuy tari aw saar dañuy sujjoot dañuy rukuu dañuy ñoo bokk nu ñuy jullee exactement dañuy wàcc seen loxo tamit wuute gi ci julli gi mi ngi nekk ci xunuut ñoom dañuy xunuut ci waxtu julli yëpp dañuy xunuut ci waxtu julli yëpp deuxième rakka bi te dañuy tàllal seen loxo suñuy xunuut dañuy ñaan dañ koy ñaan benn la ci wuute yi ñaareelu wuute bi mooy dañuy wax ci kaw dañuy wax ci kaw suñuy rukkoo li ñuy wax dañ koy wax ci kaw bu ñu sujjootee dañuy wax dañ koy wax ci kaw waaye bu dul loolu moom ñoo bokk julli ñoo bokk waxtu julli ñoo bokk koor ak yu mel noonu su dee waxtu julli moom wuute nañ tuuti mooy ñoom dañoo jàpp ne waxtu tisbaar ak waxtu takkusaan benn bi la léegi kon yow su la neexee nga jullee ndaw leen maanaam su la neexee booy julli tisbaar nga julli wàll takkusaan bu la neexee booy julli timis nga julli wàll gee ñoo bokk waxtu ñoom ñaar bu la neexee nag laa wax maanaam nga xam su la neexee nga bàyyi ba takkusaan nga door julli takkusaan normal daal ñoom loolu lañ ko jàpp waaye bu fekkee ci julli gi ci boppam ci julleen wi ak alxuraan yi ñuy tareeg yooyu yëpp ñoom ñoo ko bokkale moom